La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare tey jiital suñu nuyoo ak suñu siyaar di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di siyaar itam ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye ñaanal ko itam mboolem murid yi mboolem jullit yi ku leen yéene jàmm ñu ngi leen di dalal fii nga xamante ne tey mooy Paaleen bu ñu waxee Paaleen xool décor bi nekk suñu ginnaaw xel dana dem ci kan Serigne Abdou Sakkour Fall moom mi nga xamante ni newoon na fi di Cheikh Ibra Fall 1980 ba 1984 comme niñ leen ko diggee woon nag fépp foo xamante ni nii waa kër Cheikh Ibra Fall ña nga fa di toggi ndogu dañ fa dem wan leen la nga xamante ne moo fa xew jëlal leen seen i ndogu moo ñu indi tey fii nii nga xamante ni nag mooy kër Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkour di xalifaam waaye mu ànd kook rakkam yëpp ànd kook mboolem taalibe yi ci ndog yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal di ko jébbal Serigne Touba kon moom lañ leen fas yéene wan tey jii fii nii nga xamante ni mooy pencu Paaleen ànd ak ñoom ci li nga xamante ne mooy liggéey bi li nga xamante ne mooy wàccaay yi togg mi waxtaan yeeg yëpp lépp loo xamante ni sëñ bi jox nañu ci ndigal ngir ñu wane ko mbaa tax ñu waxtaane ko incha allah daañ leen ko wan mbaa ñu waxtaane ko fii nga xamante ni mooy télé bi nga xam moo leen gën a jegale moo leen ni gën a jegale ndigal yi kon noonu lañ ko fas yéene àndaat ak yéen buñ noppee fii dox daal di dem fi nga xamante ni mooy jumaa ja jébbal ndog yi ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ngeen koy amee incha allah kon nañ àndandoo daal di tàbbi si biir jaa ngeen jëf. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. waaw kay jërë ngeen jëf murid yi comme ni leen ko waxe woon sànq rek ne daañu tàbbi ci biir kër gi xool ki ñu sëriñ bi booleel waxtaan ak moom ci lu aju ci ndog yi waaye tamit li aju ci ki nga xamante ni mooy borom kër gi ki ñu toogal nag Baye Makhtar Niang la kenn dootu ko présenté ndax ñi miin kër Baye Malick Ndiaye ñi ko miin dañ ko xam bu baax waaye muy surtout sëñ Mo Ndiaye tomb del yor kàddu sëñ bi fii nga xamante ni nag mooy kër sëñ Abdou Sakkour sëñ bi boole ñu moom ñu fas yéene seq ak moom ay li nga xamante ni moo di waxtaan ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi waladi habdillahi mahal uyobi wa ma afasi man xaadali sukura bi anfasi daha sukura lahi doona basin kawni ilahi lihi bi intibasi minni lahu an famdin wa sukur sa xidmatin lil Mustafa Abdi Sakkour radatni yàllaw Sakkour ila mahadi bi sukur bi xidmatil Abdi Sakkour wala heta ba siyama ginnaaw buñ sante yàlla subhanahu wa taala dellu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama tasliman ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké alxalifa général des mourides suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal maamam Seyxul Xadim ci tool islam bi mu def ci ba def ci lu kawe njortam waaye noonu lañ koy ñaanal Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda Fall xalifa général de Baye Fall suñ borom yàggal ko fi lool wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci toolu Seyxul Xadim bi mu def ci ba def ci lu kawe njortam noonu la ñuy nuyoo bokki taalibe yëpp
waaye di nuyu bokki jullit yëpp waaye di nuyu suñ bokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom lañ seqal weeru tedd wi nga xam ne moom lañ dugg di shahru Ramadan di ñaan yàlla ñu tàmbali ko ak bisimilahi rahmaani rahim eggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin te dëppoo ci ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di nuyu it waa yéen ñi nga xam ne ni yéen a ñëw jël si tey ñëw fii ci juróom benn fan ci weeru koor tombeeg bisub talaata di talaatay Cheikh Ibra te ku ko tal rek Cheikh Ibra tax nga tal ko ñoo ngi leen di siyaar yéen waa Daaru Bayra TV ak Jazbul Murid nga xam ne dañoo lëkkaloo ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër gi kon ñoo ngi leen di siyaar yow mi nga xam ne yaa yore micro bi ak technicien bi nga xam ne moo yore caméra bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ séqal barab bi yëpp ñoo ngi leen di siyaar te it di taxawlu foofu nuyoo bi di nuyu ñëpp nag di siyaar nag Serigne Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikh Sakour Fall mi nga xam ne tey mooy xalifa Cheikh Sakour Fall ci kaw suuf ak Cheikh Mamadou Mourtala ak mboolem njabootu Cheikh Sakour Fall gi di siyaar sëñ Mortala Fall mi nga xam ne nag mooy jëwriñu liggéey bi nga xam ne ni moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Cheikh Sakour moom Cheikh Mortala Fall yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ay cëram kon ñu. jërëjëf sëñ Maxtaar si nuyoo bu am solo boobu ñu ngi lay fay itam bu baax te di amaat mbégte bu baax toogaat ak yow waxtaan ak yow ci li nga xamante ne nii moo jëm ci ndog yi. waaye balaay boobu dañoo bëgg nga indi ñu tuuti bu ñu la doon laaj tey kan mooy sëriñ Abdou Sakour loo nuyu wax. Cheikh Sakour Fall xam ko jafe na lool waaye wax kan mooy Cheikh Sakour Fall dana jafe lool waaye wax ko it dana yomb bu ñu ne woon kan mooy Cheikh Sakour Fall dañ lay wax ne la doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la ak soxna Debbo Sarr feeñ jamono nag ci Thiès ndax lii may wax doomam moo ma ko wax ne ma sëriñ bi moo ko waxal boppam ne ko 4 laa feeñ jamono. Thiès waaye 8 moo nekk sama carte d'identité su ko defee ñëpp war di yóbbaale loolu di ko xam ndax nit ki ci fi nga toxalee ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ñi doon toxale ci moom mooy addis yi nga xam ne moom la ñuy nettali rek te dañ naan Bukhari ak Muslim moo ko soloo kon kenn ci ay doomam moo ma nettali lii te ku taxawoon ak Cheikh Sakour la te suñ ko waxee rek ñi buñ ko déggee danañ xam kan la ci ay doomam ndax dañuy wax ne ku ko gën a xam Cheikh Sakour taxawul ci kaw suuf ndax bi mu gënee jamono ba 84 bi mu ko noppee gis ci sayr moom ñoo taxawoon moom wax loolu kon kooku mooy Cheikh Sakour Fall bi mu feeñee jamono rek la tàmbalee uute ak nit ñi laata muy feeñ jamono moom Cheikh Sakour Fall ndax laata muy feeñ jamono kon Cheikhul Khadim feeñal na ci loo xam ne xar baax la doon loo xam ne nii mbirum baatin la comme ni mu koy waxee ne li nga xam ne nii moom moo ñëw ci mooy alxuraan moom mbóot la waaye li ñëw ci téere ci këyit yi mu wax ne nag loolu ay arab la kon mbóot la ci Serigne Touba feeñal moom Cheikh Sakour Fall ndax bindoon na ab téere jox maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko dañ ko takkal soxna si muy soxna Debbo Sarr téere boobu bi mu feeñee jamono bañ demee ci Serigne bi wax ko dafa wax ne nañu xool téere boobu luñ ca fekk rek moo di aw turam muy Abdou Sakour kon jaam la boo xam ne buy sant yàlla la waaye ci cant googu nag bi feeñee jamono taqali wuutoo ak waajuram wu teddoo benn yoon ndax loolu Serigne bi moo ma ko nettali boppam ne ma Serigne moo ko nettali nga xam ne fépp fu mos a dem moo xam mooy dëkk bu mos a dem bu dee Ndar la bu dee fu mën a mos a dem bu dee Mbawor la nee na mi ngi ci peggam da daan jàngi di ñëw di ñibbisi ci moom bu dee Ndara it am na ko faraan jàngal da daan ñibbisi ci moom nga xam ne kon fi ñu jaare doomi soxna yëpp jaare nañ ko fi bi mu ñëwee njaari mit doon na fa jàng alxuraan boole kook di jàng tubaab foofu it jàng na fa ndax xam ne mboolem ñi nga xam ne nii ci doomi Cheikh Ibrahima ñi jaar ci école tubaab yi moom bokk na ci moom Cheikh Sakour Fall doonoon jaam boo xam ne nii ku daan liggéeyal suñu borom bi subhaanahu wa taala la jaar na ci baayam bu tedd bi muy maam Saliou Fall jaar na foofu ndax ginnaaw bi sax la am ndigalal ci maam Saliou Fall dem sanc dëkk bu ñëw sancul Ndooka ndax Ndooka li tax sanc ko mooy da caa fekk mbokkam ma maam Gumba Sarr waaye mu jox ko ndigalal nag mu dem Ndooka waaye foofu it sampoon na fa daara doon fa tarbiya mag ñu bari mboole mag ñu gis ci kër gi ñoo ñëpp ñu ci bari am na ci mag ñoo xam ne jaar nañ foofu am na mag ñoo xam ne ni suñ borom def na ne fekki nañ ko àjjana waaye jaar nañ foofu mu doon leen fa tarbiya doon marale nit ñi nag seen diggante ak seen borom bi subhaanahu wa taala ndax foofee wax nañ ne daana fa gàmmoo moom Ndooka googe ba dem ba mu yàgg mu di fa rey ay nag ak i giléem ñuy sikkar bu guddi am ñu ne sàkk yaay Debbo Sarr yaay saabum ngëneel gàkk jaaxalu la Fall mu daal di jóg nom loxo yi na ko Cheikh Ibra daan nome daal di wax ne bu doon ñetti fana danaa ko toog ci lalub Cheikh Ibra bi am na ku ñuy wax Baye Ndongo Diba moom ci ñi ko sësoon ci ñoom la
mu daal di ne ko ndax Fall ba loolu baat da nga ñu ñaanal ba ba ëllëgee ñu mën koo fekke mu ne ko loolu moom jërta wax nga xam nga di ngeen ko fekkee wax nañ ne bi Sërif Assane demee magam ju tedd ja dem dëkkaale ji ak waajuram tedd wa bi mu toogee di maam Cheikh Rahima Fall di juróomeel bi xalifa wax nañ ne moom moo toog ci peggam doon nangu addee yooyu ku teel a togg ndogu la nag moom Cheikh Sakkoor kon daal liñ ci wax daal nit la woon koo xam ne ni ku suñ borom jiboo woon ak moom la woon ku nanguloon suñ borom bi subhaanahu wa taala la ku doon tàggat nit ñi leen jëmee ci yàlla subhaanahu wa taala la ku doon liggéeyloo nit ñi ci yoon wi nga xam ne nii wala lii nga xam liggéey bi nga xam ne moom la ko waajuróom bàyyiloon muy maam Cheikh Rahima Fall Babul Mouridine muy tarbiya ak liggéey ak joxe addiya ku ko mënoon la moom Cheikh Sakkoor Fall te ku ko daan def la ndax daana wax ne këyitu ñaari junni du ma ko jox kenn ku du doomi Serigne Touba. jërëjëf foofu loolu leer na nañ sànq nag am na loo xamante ni tudd nga ko muy ku teel a joxe ndogu la mais day ñëw kon jàll ci diggante Serigne Abdou Sakkoor ak li nga xam mooy ndog yi. waaw jërëjëf loolu it liñ ciy wax lu ci nekk rek ànd nañ fekk Serigne bi ci barab ndax lu Serigne bi nangulul boppam rek duñ ko ñemee wax mukk ci télé wala ci rajo bi ñu demee dëkk bu ñu wax Kër Madiabel foofa dëkkub Cheikh Mouhamadou Bassir la woon. dañoo wax ne Serigne bi dafa am fu mu doon sanc bi mu koy sanc nag. yàlla def ñu ñëw wax ko Cheikh Mouhamadou Bassir mu ne dem leen wool ma ko ñu ñëw wool fi Cheikh Sakkoor mu ne ko dégg naa dafa am daara jooy taxawal mu ne ko waaw mu ne ko ñaata néeg nga fa tàkk mu ne ko ñett mu ne ko fii ba tàmbalee fii ba ca jànj ba ndax ki ñu ko doon nettali mag sëriñ bi bàyyam ci magi Cheikh Sakkoor la bokkoon ba léegi si moom ma nga Kër Madiabel ci fa nga xam ne nii fa la sëñ Bassirou dëxaloon Cheikh Sakkoor Fall foofee nag la doon toggee ndogu waaye sëriñ bi mu ko waxee ne ko daan togg fii ndogu sëriñ bi ne ko ku mu ko daan jox mu ne ko Cheikh Mouhamadou Bassir kon foofu la tàmbale woon doon togg ndogu ba ñëw Touba Fall ñëw Daaru Fall continuer Daaru Fall doon ko fa togg bi ko fa togg jamonoy sëñ Fall di ko yor sëñ Fallu ñu ko daan yenu ci bopp yi di ko indi fii ci jumaa ji ba mu yàgg ñuy takk ay saret di ko indi ba mu yàgg mu di ko togg fii di ko yóbbul Cheikh Abdou Lahad ba ni mu doon xalifa di 84 mu continuer ko di ko togg moom Cheikh Sakkoor Fall ba 84 mu dem dëkkaale ji ak waajuramu tëddoo maam Cheikh Rahima Fall Babul Mouridine. léegi gannaaw 84 bi ndog yi nan la daan demee. waaw ginnaaw 84 bi mu làqoo nga xam ne dem na dëkkaale ji ak waajuramu tëddoo Serigne Fall dafay yanu yan ba ndax daf leen a battale woon liggéey bii ndax Serigne bi day wax ne xamul leen lu mu leen battale woon lu dul ndogu yi sëñ Bàmba yi ak Touba Linguère ñaari dëkk yooyu dafa doon ñaari ndigal yooyu dafa ñoroon Cheikh Sakkoor Fall bi mu demee nag sëñ Fallu nag taxaw nag ne lépp lu waajuram wa yoroon di maam Cheikh Rahima Fall moom sëñ Fallu dana yor loola waaye dana ànd ak taalibe bi fas yéene koo liggéey sëñ Fallu nag continué nag di togg ndog yooyu 84 la ko tàmbali moom sëñ Fallu di ko togg ba tey jii ñëw di 2023 waaye at mu jot lu fi waajuram yu bàyyi woon dana ko yokkaat bu doon ñaar wala ñett dana ko yokk moom Cheikh Modou Fadal bañ tollu tey fii ndax dañ ne kat ku yokkul da ngaa wàññi waaye sëñ Fallu dafa yokku liggéeyu waajuram ba waaye dafa yokku liggéeyu maamam ba kon loolu mooy li nga xam ne nii ba 84 sëñ Fallu continuer ànd ko ak rakkam yi nag di ko togg ànd ko Cheikh Moudou Mourtala waaye ànd koog Cheikh Mortala Fall waaye ànd koog sëñ Aliou Fall waaye ànd koog sëñ Moustapha Fall Thiat ak magam ju tedd ji nga xam ne nii mooy soxna Nogoy Fall nga xam ne ginnaaw bi fi soxna Assou Fall dëddoo dem dëkkaale ji ak waajuram yàlla na yàlla yokk ay leeram soxna Nogoy dafa ñëw bu weer wi teroo rek lay ñëw dëkk si ci fii ci bâtiment bii ñu ànd ak yéen bu xëyee moom soxna Nogoy day àndandoog ñuy xolli day àndandoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi muy jigéen ñi muy góor ñi su ko defee ànd ak ñoom su ñëwee na ko maamam ja daan seete moom maam Cheikh Rahima Fall ndax wax nañ ne bantub xat la daan jël teg ko ci ndawal gi bés bu nooyee mu ne nangu na moom it dafa am benn kudd fourchette bu muy yoral boppam su ko defee su ñëwee moom da ko ciy teg moom soxna na koy su nooyee mu ne nangu na waaye bëggul muy xëm bëggul mu ëpp xorom bëggul mu ëpp kaani bëggul mu ëpp poobar ndax kilifa soo ko dee toggal da nga koy toggal togg gu sell waaye da nga koy toggal togg gu yiw muy liggéey bii nga xam ne nag dañ koy liggéey ci ndogu yi nga xam ne lu am solo la loo wax ndax alxuraan daf ñuy wax ne ki woor sax ba ngoon nga yëkkati benn tàndarma jox ko suñ borom nee na su ma koy fay yool ba ma koy fay yow mi ko def yool danaa la fay yool bu toll noonu te du wàññi dara ci ab yoolam loolu nag di jëfi maam Cheikh Rahima Fall Babul Mouridina ndax day wax masalun la siina yunfiquuna fi amwaalihim fi sabilillahi ka masalin abbatin an batta sab'a sana bi kulli sana bi kulli fi kulli subulatin mihatun abbatin wallahu yudaifu liman yasau wallahu waasiun halimu
kon loolu mu doon loo xam ne nii lu am solo la ci liggéey bi ñu di ko xam ne jëf jooju nga xam ne dafa jël léppam jox yàlla jël jëmmam jëm alalam jël lu mën a doon loo xam ne nii lu nit mën a jariñoon la lépp jël na ko delloo ko suñ borom bi subhaanahu wa taala ñooñee nag ci jëmi boppam nag buñ leen di fay seen koor yooye buñ koy fay yow mi nga xam ne nii da ngaa jëloon benn tàndarma rek dogale ko nit ki rek danañ la fay yool bu toll noonu te du yàq dara nag ci seen yool ci seen bopp Sëñ Fallu foofu rek la taxaw te Sëriñ Tuubaa dañu daan wax ne maanaam addiya ak kuñ yónni ak kuy bind day màndargaay darajaay suñ borom bi subhaanahu wa taala te it mu mel ni lii dafa bokk ci ay addiya li gën a foor ci ñun sëriñ bi daan nañu wax nañu nit ki suy def dafay jiital yéene bu jiitalee yéene ba noppi mu wax su waxee ba noppi mu jëf su jëfee ba noppi nag mu sax ci Sëñ Fallu moom Seex Sakkoor mii day wax ne sax moo jafe daan ne nit lu mu tuuti bu koy def na ca sax moo tax Sëñ Tuubaa naan niyatul xayri wa xawlun xayri wa fihlun xayri wa mulaasamatul xayri loolu kon moom it ci loolu rek lañ nekk guddi ak bëccëg ci la yar mboolem taalibe yi ci la yow mboolem jëwri ni yëpp kenn ku ci nekk mu bàyyi xel bis bii waaye mu bàyyi xel weer wi rawatina ak ab Baay Faal nay bàyyi xel weeru koor nit ki julli bu jotee su nit ñi dee yeewu fajar di jàpp moo xam sedd na moo xam liw na moo xam tàng na moo xam naaj na moom du ko yëgal yaramam su nit ñi dee woor moo xam tàng na moo xam mar nañ du ko yëgal yaramam te leen dong nga tax mu di ko def muy ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall te am nañ yàqin ci ne suñ borom dana ko ci fay waaye soo amee yàqin ci ne suñ borom dana ko fay nag dafay war nag su bis bii weer wi ñëwee lépp loo nekkoon nga bàyyi ko dem ca loola ndax kat suñ borom da wax ne binduma jinne nit ak jinne lu may ngir jaamu wa maa xalaqal jinne wal insa illaa liya'buduun te it dafa ne inna salaat tanhaa anil fahshaa'i wal munkar nañ ko taxawal nañu samp bu ñuy julli te it loolu yi ci jëm boppam defuñu ci dara te yàlla fonk lool fonk it yii nga xam ne moom la taxawal muy juróomi kenoom yi te day wax ne képp ku ci màbb benn màbb nga diine kon ñun Baay Faal fu ñu mën a ne te lii di suñu jaamu yàlla nan ko fonk di dem suñu kër sëriñ suñu amee ak suñu amut sëriñ bi moom li ko war diggam ak sëriñ Tuubaa dana ko def waaye li yóbbu ndogu yi nag taalib yi ñoo ko yóbbu te it ci baatub laa ilaaha illallaah lañ ko yóbboo tey ñi ñoo ko yenu kon loolu boo ñëwee sax nekk ak moom ci liggéey boobu yaa ngi ànd ak moom ci loolu kon daal defe naa loolu mooy doonoon loo xam ne lu ñu war a mën a waxala daal suñu amut beneen laaj bu ñu la xam naa tamit bëgg nañ balaa ñëw tëj nga leeral ñu li nga xamante ni mooy super bi ndax gis nañ ni waañi fi ñuy waajalee super bi ak fi ñuy waajalee yeneen ñam yi bokk. jërëjëf super bi moom lay cosaan la moo doonoon ndawal gi daan ànd ak li Cheikh Ibra daan yóbbu kër Serigne Touba mu doon orma juñ ko daan defe ba buñ koy def Cheikh Ibra daawul nangu kenn di ci teg bët da daan ut ñu sell jigéen ñoo xam ne ni ñu maandu la ñuy doon dañuy jàpp ba sell nga xam ne dara loo xam ne lu naqari suñ borom dañ ca dox su ko defee ñoo daan togg ndaw yi suñ Bàmba yi super bi it biñ ko jëlee nga xam ne ndawal la daan doon te jamono léegi soppeeku na ba fépp yaatu na ci su ko defee moom it super boobu dañ koo ber suñ ko beree dafa am ci njabootu sëriñ bi kenn koo xam ne nii moom moo ko yor ko mel ni soxna Ndey Fall di soxna ci sëriñ bi di doomi sëñ Modou Ablaye Fall moom it moo yor super bi ginnaaw ba fi soxna Astu jógee kon super bi mooy looloo xam ne nii bu boobaa lañ cey def mooy xéewal yi nga xam ne nii moom lañ cey def moo xam dañuy jël ab gàtt def ci moo xam dañuy jël ay ginaar def ci waaye dara du ko rax daal lu dul loolu waaye daal ñu fay dugg di ko togg daal ñu sell lay doon waaye kenn du fa dem di ko yër kenn du fa dem di ko xool même ñi koy takk sax bu ñu koy takk dañ koy takk ci biir bâtiment boobu nga xam ne fa la ñu nekk ba kenn du mën a gis liy nekk ci biir super bi xanaan buñ demee ba xamee fañ koy yóbbu te suñ ko yóbboo du génn kër Sëñ Tuubaa gi superu kër Sëñ Sakkoor moom du génn kër Sëñ Tuubaa man jamono yi sëñ Sooy bu man mii daanaa ko yóbbu ànd ak Baye Dame Ndiaye Sikurulaay mii waaye jàkkaarloo nañ sëñ Sooy ba tàyyi ci saal bi jox ko te boobaa maam Balla bu sa ma fa newoon moom moo daan sotti super boobu kon super boobu cosaan la loo xam ne mooy ndawal gi ñu daan jël daal daan ko def ci li nga xam mooy xéwal yi Cheikh Ibra daan def bañ ko daan bernee su ko defee loolu moo doonoon super bi daal. waaw nga xamante ni ñoo wër sëñ Fallou muy rakkam yi gis nañu tamit taxawaay gi nga xamante ne taxaw nañ ko ci liggéey bii nii. waaw jërëjëf dañuy tàmbalee ci Cheikh Mamadou Mourtala Fall ndax man sëñ Fallou moo ma wax kenn waxuma dañoo togg ndogu ba bisub seer bi sëñ Mourtala jël ab lim addiya boole ma ak doomam bàyyi ab sàkk Fall doomam ne ma yotal ma ko sëñ Fall ne ko lii moo des ci liggéey bi ma doon liggéey biñ demee ñu fekk ko ci saal bi sëñ Fall wax ma ne ma
sëñ Mourtala dama ko mënta sant ndax liñ bokk wenn waajur waaye su ma ko mënoon sant danaa ko sant ba ñëpp dégg ko ndax keroog bi sëñ Sakkoor demee booba rakkam yi ñenn ñi ñu ngi ca daara ja ñu ngi Madina Mbay mook sëñ Fallou kon ñoo fi nekkoon ñuy dëgër waaye neen bi ma yenoo yen bi moo ma téeñal ba yen bi laalu suuf ba sama rakk yi fekk ko kon noonu lañ koy tàmbaloo ci Cheikh Modou Mourtala di ko ñaanal suñ borom yàgg ko mënal te wéral ay cëram Cheikh Mourtala bi mu ñibbisee 90 jamonoy sëñ Abdou Khadir fa la njëkk a yóbboo ndogu waaye keroog bi mu ñëwee ba léegi si yen bi nga xam ne sëñ Fallou mi ngi ko yen woon ci liggéeyam bi moom dafa jël yen boobu moom it yenni ko mooy ànd ak ndogu yi di leen yóbbu maa ngi fàttaliku suñ mosaan ñëw ba toll fii ci këram gi moom Cheikh Mourtala day summi ay dàllam garam bu rawat bi mu daan sol da koy summi mbaxana mi da koy gàcc ci kawam nga xam ne benn forog lay dese nga xam ne du ñëw ak sëñ bi sax ci yére yoo xam ne yére yu foor lay doon moom Cheikh moom sëñ Mourtala su ko defee bu ñëwee ba ci sëñ bi da koy doxee ci wetu nijoor gi dox ba mel ni lu koy bëgg a romb door a tourné sukk sëñ bi daal di geesu na ko sëñ Mourtala ñëw ngeen mën a ko faal ñëw nañ door a raam uti nuyu ko bu ko ñaanalee mu jógaat demaat moom it taxawaay bi nga mu taxaw ci yoon wi ba léegi si sëriñ bi da ko wax barki démb ne ko donte Baye Ngounda mi ngi nekk ci kanam yow yaay seet ku la neex nga tànn ko teg ko ci kanam waaye dafay ñëw waaye kenn mënu laa remplacer daal di koy wax ne ko liggéey bii mi ngi ci say loxo moom it taxawaay bi mu fi taxaw ndax mbooleem li nga xam ne nii mooy cin yi mu fi yore lépp lu ci war a dem moom Cheikh Mourtala Fall moo fay dem da koo teggil sëriñ Fallou sëriñ Aliou moom it taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci liggéey bii nga xam ne mooy njabootu Cheikh Sakkoor gi moom it da ko dafa taxawu sëriñ bi ndax sëriñ bi day wax ne Touba Linguère gi moom la sëriñ bi gënoon a fonk ci ay dëkkam moom la mu leen mujj a dénkit ñu fonkal ko waaye nee na moom moo fa waroon a dem toog waaye sëñ Aliou moo bàyyi léppam ñëw dem toog fa moom it yor liggéey bi moom it cin yim ci yor moom sëñ Aliou moo koy taxaw yi nga xam ne nii moo ca war ci jéem boppam ànd ak sëriñ bi nga xam ne muy guddi muy bëccëg suy dox ci ndigalu sëriñ bi Cheikh Moustapha moom kenn du leen wax li nga xam ne ni moom lay def ci liggéey bi Cheikh Moustapha moom ba ñu ko bari gis ngeen li mu dajale ci addiya tey jii la fas yéenee joxe ay addiyam ba noppi da ciy boole takk ndax daaw fukki millions la ci boole waaye fukki millions yooyu bi mu ñëwee sëñ bi dane bu mu jaar sama loxo dane sëñ Mourtala bu ngeen xëyee na ngeen ma ko yóotu sëñ am di Modou Mbène mu defal ma ko ci liggéeyub sëñ Touba bi loolu nag defe naa ne loolu mooy ànd bu waa kër Cheikh Ibrahima sëñ Abdou Sakkoor noonu la leen boole innamal mu'minuuna ixwatu fa aslihu bayna ixwaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun mboolem njabootu Cheikh Ibrahima sëñ Sakkoor fii la leen boole woon àndandoo ak ñoom defe naa daal loolu émission bi moom du mën a jeex loolu daal mooy yëf yi li ñu doon waroon a wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la waaw kay mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm si topp gi nga xamante ni subaak léegi yéen ñu ngi ko topp gis ngeen tey demoon noonu leneen fii nga xamante ni mooy Paaleen dem kër Serigne Abdou Sakour Fall fekk fa ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Fall di xalifaam ak rakam yu tedd yi ak njaboot gi ak ñi nga xamante ni mooy taalibe yi ñu àndandoo seetaanandoo li nga xamante ne nii mooy wàccaay gi nga xamante ñu ngi ko doon waajal ci ndog yi nga xamante ni moom la ñuy jébbal Serigne Touba jëlal nañ leen waaj bi jëlal leen kenn ci jëwriñ ñi nga xamante ni moo yor kaddu yi kër gi waxtaan ak moom ci taarix waxtaan ak moom ci li nga xam mooy ndog yi waaye ànd nañu ak yéen it jugee foofu nga xam mooy Paaleen dox ba agsi fii nga xamante ni mooy résidence Khadim Rasoul fii nga xamante ne fii la ñuy jébbale seen ndogu ñoom waa kër sëñ Abdou Sakour Fall kon lii lañ leen indiloon niñ leen ko waxee woon rek fépp foo xamante ne njabootu Cheikh Ibra Fall gi ma nga fa di togg ndogu dañ fa dem wan leen la nga xamante moo fa xew kon nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba koor gi jeex kon ba subaak jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.